أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarewaat di rafetlu ànd gi ni ànd ak ñun jotaay yi tey xadis bi nga xam ne moom la ñu fas yéenoon a fàttalante saxaabi bi ñu ko nettali jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ni jële na ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut mu ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ni nee nga gëm nga yàlla gëm bis bu mujj ba te mooy li lay dugal ci lislaam wax nga ko fas nga ko ba bokk ci diine islaam Yonent bi mi ngi soññ kooku di ko ñaax ci muy wax aw yiw te lu dul aw yiw mu noppi ca loolu mooy gépp kàddu goo xam ne mi ngi koy génne ci gémmiñam na ko xool ba mu wër ko ni loola lu baax la lu koy jural tiyaabo la mu doog koo wax bu fekkente ni gis na ni kàddu gi muy bëgg a génne doonut lu baax te doonut lu koy jural tiyaabo bu boobaa mu noppi loolu nag mën nañ koo tënk ci anam yi mooy balaa wax mu xool ndax kàddu gi muy wax moom benn mu doon loo xam ni luñ war a wax la maanaam loo xam ni wax ko lu war la wala muy loo xam ni wax ko luñ sopp la wala muy loo xam ni wax ko lu araam la wala muy loo xam ni wax ko luñ sib la wala muy loo xam ni wax ko lu dagan la mooy wax gi bàyyi gi li ci ne sañ na ko lu mu ci mën a doon am na àtte boppam bu fekkente ni lii luñ war a wax la bu boobaa loola da ko war a wax te it bu ko defee yàlla bindal ko ca tiyaabo bu dee luñ sopp ko wax la ba tey wax ga moo gën bañ gaa wax su ko waxee yàlla bindal ko ca tiyaabo ba tey bu dee lu araam la bu boobaa su ko waxee moom am ca bàkkaar ndax def na lu yàlla tere bu dee luñ ciblé it mu bañ koo wax moo gën mu wax ko su ko bàyyee ngir ni lii dañ ko sib ba tey ñu bindal ko ca tiyaabo bu dee nag li mu bëgg a wax gis na ni yàlla araamalut ku ko wax waaye daganal na ku ko wax mooy wax gi ak bàyyi gi ñooyam waaye nag wax gi duñ ko ca bindal tiyaabo ñàkk gee wax it kenn du ko ca bindal bàkkaar bu boobaa ñaari ñooyam ci moom su ko neexee wax su ko neexee bàyyi waaye foofu yi sax boroom xam-xam dañoo wax ni li nga xam ni wax ko daa dagan ragal guñ ragal ni mën naa yóbbu ki koy wax ci mu wax luñ sib wala mu wax luñ araamal loolu tax na ñu ni sax bu boobaa mu wattandiku loola ngir tànn noppi loola mooy li gën ci jamono boobu ngir mën naa am la ca mën a juddoo ca gannaaw ba jamono nag tasaaroo na ci wax joo xam ni melut na war a mel ci wax ju ñaaw ci xasante ak ŋàññente lool te loolu lu mel ni xadis bi da koy wattandikuloo nit ñi ci ñu segg seeni wax lépp luy génn ñu xam lu muy doon ñu xam lu muy doon ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab jullit du doon koo xam ni day rëbb jullit ñi du doon ku ñaaw ay wax du doon ku ñaaw aw làmmiñ ba tey suñ borom soññee na ci alxuraan ni na ngeen wax nit ñi wax ju rafet te it na ngeen wax ju jub ju tege ci aw yoon ba tey yàlla nee na ci alxuraan bëggut kuy siiwal ak di tasaare wax ju ñaaw lu dul ni koo xam dañ koo tooñ muy jàmbat tooñ googu nga xam ni moom lañ ko tooñ kon loolu lépp day wane ni kàddu ci boppam dafa doon lu dansé loo xam ne nit ki bala ko génne war na koo seet ndax àjjana ji nga xam ne jullit boo seen muy dem bëgg na ko àjjana jooju nit ki sàmm aw làmmiñam bokk na ci li ko mën a may ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ma warlul sàmm aw làmmiñam ma warlul ko àjjana waaye sawara mi nga xam ne jullit boo seen muy dem moom lay muslu ba sañoon du fa dem ëllëg yawmal qiyaam sawara jooju Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ni li ëpp ci li yóbbu nit ñi sawara lay juddoo ci seeni wax la mooy li ëpp ci ñi dem sawara daal la leen fa yóbbu luñ wax la kon nit ki war naa sàmm ay waxam war na koy segg di ko seet di xool li muy génne lu mu doon ndax dana ko jural tiyaabo wala lan mooy doon résultat wax ji ginnaaw bi bu ko waxee ba noppi safaanu wax nag mooy noppi léeg-léeg nag dana am bërëb yoo xam ni noppi fa
mooy gën wax fa moo tax kon nit ñi war a bàyyi xel bu baax kàddu yi nga xam ni moom la ñuy génne moo tax dañuy wax ni te boobu loolu bokk na ci li ko war a maye li koy jur mooy léeg-léeg dugg ci wax loo xam ni sa yoon nekku ca wax loo xam ni intéressé wu la ndax nee nañ Malik ibnu Dinar da daan wax ni saa yoo gisee saa yoo yëgee ak wow ci sa xol wala nga yëg ak doyadi ci sa yaram wala nga gis ni sa wërsëg manqué maanaam ñu xañ la wërsëg xamal ni dangaa wax loo xam ni dangaa wax ci mbir moo xam ni sa yoon nekku ca mooy wax nga loo xam ne daal sa yoon nekku ci tey wuroo ca woon a wax kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante tey waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.